abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer benn pan ci dul qiyada muy weeru diggi tabaski di fukkeeli weer ak benn ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benn pan bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la. bisub dibéer bi li ñu ciy teete rek wàccandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. ñaanu bis bi maa ngi muslu ci baati yàlla yu mat ya ci ayu lépp lu mu bind. a'uudu bi kalimaatillahi taammaati min sharri ma xalaq. a'uudu bi kalimaatillahi taammaati min sharri ma xalaq. aaya bis bi sunu borom wax na ci alxuraan ne ña dee ci yéen te ñu bàyyi ginnaaw ay soxna war nañu dénkaaneel leen ci seeni alal ab yóbbal lu jëm at te bu ñu leen génnee ñoom soxna ya bu ñu génnee seen bopp nag du ngeen ci am bàkkaar ca la ñu def ci seen bopp ci lu jaadu. yàlla ku not la ku tedd la te ku xarañ la. suratul baqara aaya 240. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف والله عزيز حكيم. صدق الله العظيم. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen ngëm yàllaam du mat lu dul ne dama ko gënal ay waajuram ak i doomam ak mbooleem nit ñëpp. xadis bi dëppoo nañu ci. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yuminu ahadukum xata akuna ahaba ilayhi min walidihi wa waladihi wannaasi ajmain muttafaqun alayhi. waxtu julli suba waxtam daan tàbbi 5h36 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn. tisbaar 13h33 benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñett. takkusaan 16h33 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett. timis 19h23 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñett. gee 20h34 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saloum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h52 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñaar. di so 19h19 juróom ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom ñeent. yàlla na nu yàlla nangu ca nangul leen amin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.